أزمان حاتم لو وافته أرملة لظل يفضل من خشيانه كلالا فاذكر بنيه ولا تغفلهم أبدا فهم نجوم علت فوق السماء زحلا. kooku mooy cheikh na cheikh Talib Bouya ibnu cheikh na cheikh Saad bu bàyyi cheikh na cheikh Abdul Aziz Al Msali. Hatim capitaliste la bu dëkkoon Yaman mi ngi génn àddina ci witaay rasulillah ama samani wafaatul jaddi za himamin wa xaatimin wa anu charwana zil xakami. Hatim moo gënoon a tabe ci ngiruk arab mi ngi génn àddina ci witaay rasulillah. Hatim boo ko musaana gis rek sa aajo faju na. waaye Hatim li muy tabe cheikh na cheikh Talib Bouya bàyyi cheikh na cheikh Abdul Aziz moo ko gënoon a tabe. moom cheikh na cheikh Talib Bouya moo jur cheikh na cheikh Abdul Aziz nag mu feeñ en 1945 judd moom cheikh na cheikh Abdul Aziz jàmm am. judd moom cheikh na cheikh Abdul Aziz guerre bi jeex. moom cheikh na cheikh Abdul Aziz judd rek àddina leer moom cheikh na cheikh Abdul Aziz. waaye nag muy màgg ci keppaaru baayam cheikh na cheikh Talib Bouya ba am 19 ans génn gànnaar dugg Sénégal wàcc Louga jël fa soxna muy soxna Aïchatu mu am ca taaw bu naan Cheikh Naama. Cheikh Naama moomu mooy xalifa cheikh na cheikh Abdul Aziz. waaye Cheikh Naama moomu mooy xalif général des xaadir au Sénégal moo yokk liggéeyu baayam cheikh na cheikh Abdul Aziz Al Msali. waaye cheikh na cheikh Abdul Aziz moomu moo doon cheikh na cheikh Saad bu mi nga xam ni toj na àddina ci wilaaya ak may toj na àddina ci baatin ak leer moom cheikh na cheikh Saad bu mi nga xam ni moo jël jaamu yàlla yi jox leen benn baat muy laa ilaha illa allah. dégg dauna fa inna laa numallu min azikri fa laysa lana anhu madda dahri fi sabri dauna fa inna azikra ahya qulubana wa fuzna bihi faxran madidan ala faxri. waaye baat boobu kenn ko doon ci cheikh na cheikh Saadu abihi branché ko ci ruuxu taalibe yi dundal ci tariqatul qadiriyati. kooku mooy cheikh na cheikh Abdul Aziz ibnu cheikh na cheikh Talib Bouya. hada alladi zallala al a'laja min ajamin bi kilmati alxaqi fanqaadat lahu alajamu misaaluhum fi saalihina fi dahrihim ka misli rasulallahi fi majmaci rusuli. moo nga jël cheikh na cheikh Abdul Aziz dugal ko ci biir góor yàlla yi mi ngi mel ni nga jël Seydina Muhammad dugal ko ci biir yonent yi ni Seydina Muhammad ëppee poids yeneen yonent yi noonu la cheikh na cheikh Abdul Aziz ibnu cheikh na cheikh Talib Bouya ëppee poids yeneen wàllu yi moo tax cheikh na cheikh Saad bu ni qaala abu Abdul Aziz al Amsali mustaghfiran min kulli dhanbin azali saadu abihi al fadil al khalqami mubtadi'an bismi ilahi al azami hamdan liman ala al huda hadani suma ila tariqati al jilani. li ma neex ci wax ji bi ko cheikh na cheikh Saad bu di wax cheikh na cheikh Abdul Aziz boobu cheikh na cheikh Abdul Aziz ganeegul àddina 40 ans avant sa naissance. cheikh na cheikh Saad bu naan mi ngi ñëw mooy man maay moom li nekk ci man mooy nekk ci moom te bu ma ko fekk woon dama koy tarbiya. mooy borom jib ju rafet ji mooy borom xam-xam bu bëri bi kooku mooy bàyyu cheikh Naama moom cheikh Naama Aydara. fa zaaka naama kam shaa'at sujaa'atuhu wa qalbuhu manbaun li anwaa'i al ihsaan ki doonu baayam ci yiw ki doonu baayam